ne dafa jàngoon diine te amul conseil ndax bu jàngoon diine am conseil dina xam ne alalu sàcc kenn du si génne asaka bu déggoon diine am conseil dina xam ne alalu sàcc kenn du si génne asaka te pour suul yi ba bu gisee génne asaka wallaay dafa lu baax da ngay mottali caay-caay pour suul yi ba génne ci asaka dafa lu baax da ngay mottali caay-caay xalifa nag sunu xalifa la man Cheikh Bara Dièye je choisis mes amis personne ne peut me forcer à être mon ami je l'ai choisi sur des critères très simples la loyauté l'honneur la crédibilité parce que man fooyee ma sama bopp te du ma ànd ak kuy fooyee boppam xalifa bu ñu demee ci réew mi ba nit jël Cheikh Ahmadou Bamba ni ko ràpp ci kaso bi wëlbatiku jël xalifa ni ko ràpp ci kaso bi gars yi bu dee dem wut seytaane bi war ngeen xam fu mu taxawee ana vertu xam ngeen daay bu leen def nag Sénégal am na kuy émergent te bu ngeen xoolee kanam xool dëgg mi ngi émergent Il est mon ami parce qu'il est honorable. Il est mon ami parce que je l'ai connu à l'étranger. Il nous a représenté d'une manière extraordinaire au sein de la République. Je lui ai, au niveau de ses genoux, je l'ai connu simple, humble. Il est là pour tout le monde, disponible pour tout le monde. C'est cela que je cherche moi et c'est cela qui m'a attiré vers lui. Si nous voulons que notre pays soit sauvé, si nous voulons aujourd'hui que le Sénégal émerge, il est devenu, par la grâce de Macky Sall, le visage de la révolte, le visage de notre refus